Sénégal web c'est le Sénégal dans le web jox leen xibaar yu wér te wóor ci anam yu gaaw ñu seet ko seetatal ko Sénégal web c'est le Sénégal dans le web. yi ak bokki taalibe yi Serigne Mouhamadoul Bachir nee na mi ngi yëkkati kàddoom ci ndigalul Cheikh Mouhamadoul Mountakha kon mu ne Serigne Mountakha nee na mi ngi yóbbante ab nuyoo ci Serigne Amdi moom Serigne Modou Mbenda mi fi jëmmi maam Cheikh Ibrahima Fall tey ci kaw suuf nee na ndigal li nag mooy fàttaliwaat rek li ñu nekkoon muy ndigal lim ko santoon te bam leen ko santee ba nëgëni ñi ngi koy def nag nu kawe njortul sëriñ bi muy nag loo xam ne du mbetteel ci moom ndax lu jógee kër Serigne Touba jëm kër Cheikh Ibra noonu képp la war a demee kon Serigne bi nee na mi ngi santaat sëñ Amdi bu baax di leen ko yóbbante sëñ Assane yaag sëñ Daam ak maam Cheikh ak bokki taalibe yëpp nee na bàyyiwut kenn ci fi ñi fi teew Serigne bi nee na mi ngi leen di yóbbante ak cantam ak ngërëmam te xam ne kat noppaluwu leen benn yoon yéen a ngi ci liggéey bii yéen a nga ca daara ja yéen a ngi waajal koor gi kon yéen wàccu leen benn yoon liggéey bii tax nag ñu daje fi tey Serigne Mouhamadoul Mountakha daa wax ne sunu borom daa waxoon ci alquran ne amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minuna kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi mooy yonent yi ci boppam yonent bi ci boppam day gëm boppam doog a mën a jariñu ci boppam Serigne Soy bu daana wax ne boo gisee Serigne Touba daan jàpp ba noppi di barkeelu ca njàpp ma mooy njabootu sëñ Touba gi kenn ku ne yaa ngi sàkku sëñ Touba ci sa morom loolee la tax sëñ Touba daan ko def da koo firi woon bis daa waxoon ne li ñëpp gis ci sama jëmm ji ba daw jëm si ci nee na loolee nag la jëmm ji gis ci boppam te bëggut ku ko ci ëpple Cheikh Mouhamadoul Mountakha wax ne liggéey bii mu santoon Baye Fall yi moo tax moom itam joxe addiya ñëpp la war moo tax mu jënd oto yii muy ñeenti oto def ko addiya sëñ Touba tabbee ko ci biir liggéeyu Cheikh Rafal bi nee na tuyaaba ji ngeen am ci liggéey bi nee na moom it loolu leel ci la bëgg noo tax mu jënd ñeenti oto jox leen ko ngir def ko nag addiyaam ci biir liggéeyu Cheikh Rafal bi ndax nee na war may dëkk bi da koo ñor lool ndax sëñ Touba da koo ñaan ci Matlabul Fawzayni wajhal harimana hariman amina wa kun bi hifsihi kafiran damina nee na kon wóor na ko ne dara moom mënut a am ci dëkk bi lu weesu jàmm li fi sëñ Touba bëggit sunu borom defal na ko ko ba noppi ndax da di ne nit bu nekkee ci biir mbir mën na koo bañ a yëg waaye Touba de li fi am ci jàmm ku ko génn xam ne amul fenn ci àdduna loolee nag sëriñ bi dénk ko Baye Fall yi ngeen di ko saytul nam ko bëggee kon na ngeen sant nag bu baax te xam ne la alxuraan waxoon ne laa yastawi alqaa'iduuna
minal mu'minina xayra uli darari wal mujahidoona fi sabilillahi bi amwaalihim wa anfusihim fadlallahi mujahidina bi amwaalihim wa anfusihim alal xaahidina darajatan wa kullan wa'dallaahi husnaa kon yéen ñi nga xam ne yéen a futteeku jaayante seen guddi ak seen bëccëg jox ko sëñ Tuubaa mënu leen a yam nag ak ña toog ca seen i kër kon loolu tawfeex rek la sëriñ baa ngi leen di sant te xam ne liggéey bi itam liggéey bu tàmbali la te xam ne nag du dakk ba àddunay tukki ba ci suñuy sët nii rek la war a wéyee ndax liggéey bu diis la moo tax nag kon mi ngi digal taalibey Sëriñ Tuubaa yëpp na ci ñëpp ànd ak ñoom kenn ku ci ne sàmmale leen ko kenn ku ci ne defar sa jëmm ba kenn bañ laa jubbanti ñi nga xam ne nag defaru nañ ba noppi ko am kattanu xalaat nga jàppale leen ci ko am kattanu jëf ci sa alal nga dimbale leen ci ndax joxe sa alal dara ëpp ko tuyaaba ci yoon wi te Serigne Touba waxoon na Cheikh Issa Diène na ko ba amoo taalibe bu nanguwut a liggéey mu ne ko su ma ko amee de bëriwut mu ne ko boo ko amee wàcc ko ndax taalibe bu murit bu nanguwut a jox sëriñam addiya nanguwu koo liggéeyal ab sëriñam mënu koo jariñ kon loolu képp mooy li ci am solo kon sëriñ bi nee na mi ngi digal taalibe yëpp ko am kattanu mën a jox Baay Faal yi ab oto na ci joxe ndax du doy ndax liggéey bi daa rëy ku amut kattanu mën a joxe oto nag te mën a joxe addiya ju sax di ko ci def na ko ànd ak ñoom ndax liggéey bi moom xam ngeen ne doole moo koy def waaye kattana koy def ndax mbooloo mi kat mat na 300 ak fukk ak ñett kon loolu lim bu diis la te loolu limu baatin la ci yoon wi ndax Serigne Touba ba muy dem ca géej gi waa ahlu badr yam àndaloon mooy lim boobu ndax Cheikh Abdoul Ahad waxoon na ne képp ku fi nekkal Serigne Touba ña àndoon ak sëriñ bi foo nekk ñoo lay sàmm képp ku bëgg a jëme ci yow lu dut noona ñooñe ñooy dox sa digganteeg loolee kon nag ñu ngi ciy soññi ñëpp taalibe yëpp sëñ Abdoul Ahad Ka mi itam bi ma ko yëgalee jox ko ci ndigal na ko yow kat yaa jiite maire bi yaa ci war a jiitu kon sa jëf moo ci war a njëkk a tàbbi taalibe yëpp ànd koog yow fa saasa la ko wax ne ko kon moom it commune bi sosoo na ci weer wu nekk junniy litre yi gasoil bu ko defee muy dem ci oto yi kon nag loolu noonu mu ko defee ni la ko ñëpp war a defee ànd koog ñoom kon ñi ngi sant bu baax di bañ a guddal kàddu yi di ñaan rek yàlla na ko Serigne Touba nag tàbbal ca liggéey ba Cheikh Ibra Fall liggéeyaloon Serigne Touba ba Serigne Touba nangul ko ba lépp demee nii mu demee liggéey bii yàlla na tàbbi ci liggéey boobee lam ca làqoon ci ay ngërëm it ngërëm yii yàlla na tàbbi ci ngërëm yooyee mu tolloog li alxuraan di wax ne ña leen jiitu ci ngëm ba ngeen mënta àgg fa ñu àgg itam bu ngeen góorgóorloo rek seen pësteef àggale leen foofu yéen nag am ngeen tawfeex ndax li leen seen maam fàggul
yéen Baye Fall yi mooy lu mujj judd rek. ëpp Pastef loolu pàgguteef la. loolu moom pàgguteef la. adduna soppiku na. ndax adduna soppiku na. jamono ji yàqu na lool. jamono ji yàqu na lool. waaye yéen ku dugg ci seen biir kër yi. waaye yéen ku dugg ci seen biir kër yi. xam ne la fa nekkoon démb moo fa nekk ba tey. dara soppiku ci yéen. mbubb mu baax sax soxlawu leen ko. waxuma ak tabax bu rafet. loolu moom taw feex la ak pàgguteef. waaye du lu doomu aadama mën a defal boppam. jërë ngeen jëf. wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Sénégal web c'est le Sénégal dans le web jox leen xibaar yu wér te wóor ci anam yu gaaw ñu seet ko seetaanal ko Sénégal web c'est le Sénégal dans le web.